jug nañu naanu góor yi jug nañu ñu ngi nekk disputant wala ci distance su 2200 mètres ndam li laaw Linguère Maguette Linguère Teneng Moubarak Diofior Kasumay Tawfekh Lat Fatim ak ki nga xamante ne mooy Abdourahim gars yi jug nañu. Madiop gars yi jug nañu laaw la ñu dàq mu dem Lat Fatim moo ñëw deuxième position troisième position bi Linguère Teneng moo fa nekk waaye Madiop laaw distance bi mu leen jox doyuma Madiop ci 2200 mètres. laaw distance bi mu leen jox bari na distance bi mu leen jox bari na. bari na ci 2200 mètres wax nga dëgg de. laaw distance bi mu leen jox Madiop doyuma. bari na trop. lim génn bari na 200 mètres laaw distance bi mu leen jox doyuma mais Lat Fatim daaw na fekk ci laaw Madiop. Lat Fatim sikki mu ne ko rek. lii lay njëriñam lii leen ko doyee lii leen ko woowee lii leen ko fi indee daaw na fekk ci laam ba ko bàyyi mu nooy Madiop peex. Lat Fatim laaw ñu ngi nekk ne benn fas. Lat Fatim laaw nekk nañu benn fas ñoom ñaar. Lat Fatim laaw gars yi des def nañu benn tànk ci diggante ki nga xamante ne mooy ndam li Linguère Maguette Linguère Teneng Moubarak Diofior Kasumay Tawfekh laaw nekk ci kanam laaw ak Lat Fatim Lat Fatim ñëw na ci kawam Lat Fatim ñëw na ci kawam ku ndawal numéro 8 bi Tawfekh ñëw na Tawfekh ñëw na Tawfekh ñëw na attention Moubarak numéro 5 bi daw na fekk ji leen. laaw ngi ci kanam ba léegi. Madiop li ma la waxoon ci laaw distance bi doyuma moo tax ñu teel a dawal Tawfekh ñu fekk ci ko bañ ko may fu yeggee ak naka Madiop peex. Tawfekh ñëw na ci kawam. la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Tawfekh laaw la ilaha illallah Tawfekh laaw Tawfekh ñëw na ci kawam. la ilaha illallah Tawfekh laaw Madiop Tawfekh génn na ko. Tawfekh génn ko. Madiop Tawfekh génn na laaw Tawfekh génn na laaw. Tawfekh génn laaw. lii ndax mbaa jàmm la Madiop lii ndax mbaa jàmm. Tawfekh génn laaw. Tawfekh génn na laaw nii la defoon grand prix chef de l'État. Tawfekh génn laaw. Madiop lii ndax mbaa jàmm la. génn na ko lu sooy sax. Madiop lii ndax mbaa jàmm la. génn na ko ba bàyyi ko fa. 200 mètres bi Madiop mbaa ndax du miti. génn na ko ba bàyyi ko fa. 200 mètres bi ndax du miti. du métti de lim ko rawee daa bari. Tawfekh raw na. Tawfekh raw na. Tawfekh raw na. premier Tawfekh. deuxième laaw. troisième numéro 5 nekk Moubarak. quatrième numéro 1 bi nekk Ndamli. cinquième numéro 10 nekk Abdourahim. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg dégg nga ñii ñooy course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg dégg nga. na matuñ Yaya Jammeh ndax jaane ngi fi. na seeti Major Diarra si général. bëggatuñ football basket te du bëre dóor. bàyyi nañ lépp léegi topp naaru góor bañi daaw neel machallah xam ngeen ne duma yéen kon ne leen kaar ñu rafet njort jot aminu uma toi et moi nañ yéene rasul dolli Medina barke ñëpp ne laaw la cat jàmbaaru taal bu yàlla taal ci réew mi maaraadu ma xafaal te wóor na àdduna béti baawoo doy lu leer na diaspora même weeru koor sax damay seetaan dalinkoor moom bis bu rawee ne xel dem si pesantor Sénégal Baba deray der wane ko Sen TV yokku na rythme am satu der la alburax di baka tari yaaba fàttali ma ànd 2 ans arif ak yaaba course hippique sama kona nigga ñii ñooy course hippique la ñu bëgg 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 dégg ñii ñooy course hippique la ñu bëgg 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 dégg